نيرم فينانسمان بارتي بوليتيك ياغ نان تي واخ تي گم نان ني دي نان تي گنا دي واخ تشاولي ييكتي وات اك كادو شيخ يريم سيك جورناليست بي دي واخ ني نغور غي داي جوخ وير بو ني لو تولو نيار فوك مليون ين بارتي بوليتيك يي سوري كابا دي واخ ني شيخ يريم سيك دا فا بوغ دونغ كو باي خيل سي موم واخ جوجو جوغي تي شيخ يريم سيك بو دون تي بريزون لا ريبوبليك دي جوغي ولا تي بورت بروبليم تي لا دون گنا مانا امي ليبرتي و واختي waye comme ci cheikh yerim la joge dama japp ni rek waxu nit ku bëgg xëc attention ci mom la wanté mu yok sine ginaaw pouvoir yu mu am ngi té rew mi mën na jël yenn dogal mais li nga xam mo ëpp importance modi que président de la république amna lu ñuy wax pouvoir discrétionnaire bobu yit may nako mu jël xaalisa may ko kum ko neex fekk na bu boba mo mën nako justifier bopam wa AFP don allié bu mak bois APR gis ni kaddu cheikh yerim sek yoyule concerné wu len ben yon xel sax waru ko xalat ñu mëna wax rek mom moy li leer ñun parti politique bi ñu nek moy parti politique bu ñu oyé AFP alliance des forces de progrès ki ko dirigé moy secrétaire général Moustapha Niass mom lolu mom ko ndax té xalat sax né koku mom dina jot ay financement xalat ko rek déjà lolu mom defena du luñu meuna natapelé té wanté acteur politique yi japp né ciowli moy ñu réglementer secteur bi parce que gaspillage bi ngay xam di constater d'habitude corrompre nañu diw guer nañu diw auto ba mu jënd xaaliss ba mu maye feulé yoy yeb da fay jéx parti politique mom mënul dund sans financement waye itam mëno yew rek créer sa parti yow ak say dom ak say sa way jur ak yoyu parce que yoy tamit amna ñam ñu xamne dañuy yew su batel rek jël ben tour rek créer parti analyste politique bi di yoroja nesta farabi moy ñu reconnaître parti yi am ndaw yu doy ngir dakal luñu wowe parti ji maintenant comme dañu nek ci démocratie parti dañu am rôle dañu am jariñ donc il faut ñu xol ñen di financer ñen di financer boudé ko am parti politique ñu financer la bu yag rek nga ay parti GIE Sénégal déjà amna 200 parti politique niñ ko mëna financer moy dañu wax concept dafa wax parti social parti politique yi dañuy contribuer à l'expression du suffrage donc parti politique yi ñom ñoy former citoyens yi ñom ñoy def débat politique yi demel ñom ñoy def débat d'idées donc ñom constitution lolen constitution bi ciirele lol bu ñen ko ciirele état da leen wara jox les moyens ñen ko joxe dañuy xol ki nga xamni amna ay élus créer nga parti dem élection am élu état bi ni yow bo amé tant de députés bo amé tant d'élus locaux yow li lañ lay jox mais liñ wara éviter rek moy ñu ni képp ko am parti ñu jox bu boba day indi parti politique GIE financement parti politique yi mudi lu yëkëti ciow ci langue politique du Sénégal ñen di né dina nek lu yes ñeneen ñi gis né dina nek ab djégo bu am solo ci démocratie suñu réew